Bada sala
A'uzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki julli di mbokki talib mbokk yi seen ak di 44 ñi ngi ànd ak yéen tey ñëw fii ci diwaanu Touba ñëw ci ëtt bu tedd bi nga xam ne mooy ëttub Serigne Modou Diaw Pakha ñu fekk ci jàmbaar ji Serigne Thierno Diaw moom Serigne Modou Diaw Pakha di ko ñaanal yàlla man yàgg fi lool te ànd ak wér waaye fekk fi mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu ñëwaat ak yéen ci am bis bi nga xam ne moom la ñuy def chaque année te ren di 9e édition sant Serigne Ahmadou Diaw Pakha ñuy ñaan yàlla ñu def ko at yu bare bare ci barke Cheikhul Khadim mbir mi nag ñu ko def ci ay bërëb yi fasantikoo nga gis boobu ba léegi nit ñi fu nekk ñanga ca kenn ku nekk ci bërëb waaye tey ñu nekk ak yéen mbaar mi nga xam ne mooy nooru daare ni di bërëb bi nga xam ne foofu mboolem la ñuy jàng alxuraan ak xasida ak sikarullahi fii lañ koy defee ci kër Cheikh Ahmadou Serigne Thierno Diaw Pakha ñu ànd ci ak mbokk taalibe yi ñu dëkkatal leen ci njàng bi nga xam ne moom lañ fi taxawee ànd ci ak Serigne Sëñ Moustapha Diaw mi nga xam ne moo jiite mboolem liggéey bi yëpp ngeen gis mbaar bi ni mu taaroo ngeen gis soxna yi nekk à côté jigéen ñi góor yàlla yi nekk à côté kenn ku ci nekk yor ay xasida di ko durus kon loolu la ñeen bëgg a dikkal waxtaan ak yéen leen ci ay kuréel yi nga xam ne moom la fi jàng ak mboolem li programme kii bi ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Moustapha Diaw mi nga xam ne moo jiite liggéey bu mel noonu sëñ bi bisimilah. jërëjëf waa seen ak 44 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara tey jiital si nuyoo bi ak siyaar bi di ñaanal ba Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir bu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal maam ja Cheikhul Khadim ba eggale ko ci barkeb xasida yi noonu la ñuy ñaan léegi Serigne Thierno Diaw Pakha sunu yaakaar yi tey ak ëllëg moom it mu yàggaat fi lool te ànd ak wér ba naa li nga xam ne moom la naalal Cheikhul Khadim ci jaarale ko Cheikh Ahmadou Diaw Pakha mu eggale ko ci barkeb borom Touba ñoo ngi noonu la ñuy ñaanal it mbooleem kuy taalibe Serigne Diaw Pakha di ñaanal mbooleem kuy sëtu Serigne Diaw Pakha rawatina njabootu Serigne bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak ñu yàgg sax ci liggéey borom Touba liggéey bi nag mi ngi nii maanaam sant la wax sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha sant moom mun da romb sant waaye sant nag dara mun du koo kawe dara du ko gën a kawe ndax suñu Tuubaa day wax naa ab lii dawaa masukli lil jinaani bir ruuhi wal jasad sant maanaam da nga ko war a def ba yaram wi di xam ne da ngaa war di sant maanaam ci sant googu nag ci lañ nekk te sant si Cheikh Ahmadou Diaw Pakha mooy sant Sëriñ Tuubaa waaye nag mboolem murid yi yëpp xam nañ ne sant Sëriñ Diaw Pakha mooy Sëriñ Tuubaa nii nga xamante ni moom lañ ci doxee ñu ko ci doxee ndaxte saa bu ñu wootee rek nit ñëpp dañuy ñëw an mu ne day gën a kawee an ma ca topp ndax ren ñi ci juróom-ñeenteelu édition bi di 9e édition te ku ko gis nii xam ne nit ñi jàpp nañ Cheikh Ahmadou Diaw Pakha li nga xamante ni maanaam moom la leen defaloon ci digganteem ak borom Touba ba mu naan ko Ahmadou Diaw dem leen sant yàlla mu naan ko ñun yow la ñuy sant googa moom la sant gii di wuy ji di duggaat ci biir sant googa mu doon sant borom Touba kon mbooleem képp koo xamante nii rek am murid nga war nga kaa sant daayira As-Sakhir nag ñoom ñoo ko jiite lenn ci président yi si Alaaji Cheikh Diaw si Mansour Diaw mi ngi nii mooy action bi soxna Khady Diaw di fondatrice di daayira As-Sakhir ak soxna Fatou Mbacké ak soxna Mame Diarra Diaw ñu ànd ak liggéey bi ku mel ne Serigne Thierno Diop ak maam ñi nga xamante ni ñoo jiite waañu di président organisateur bi di Serigne Ibrahima Diaw bi Serigne Mbacké Gueye ñu partagé ko ay commission yoo xamante ni moom lañ partagé liggéey bi ngir liggéey bi gën a mën a yomb lépp ñu ànd si ay suñu mbokki taalibe yoo xamante ni ñoom la ñu àndal liggéey bi muy buñ tuddee Miftaahul Xuyal wal Madaam mu yóbbaale daayira yi nga xamante ni ñoo ci yëpp ak station bi nga xamante ni bu Touba Ndamatou nga xamante ni ñu ngi ci waañ wi di jàpp ci liggéey bi ñooñu yëpp mu yóbbaale yëpp buñ tuddee tamit waa Miftaahul Muna bu Louga ñoom it ñi nga xam ne dañuy jógee Louga ñëw ba fii ñooñu mu yóbbaale ñëpp buñ tuddee tamit Mahabatu Abdoul Khadim bi nga xam ne Serigne Cheikh Thiam moo ko jiite ak daayira Tarbiya bi nga xam ne Serigne Saliou Thiam moo ko jiite moom it day yóbbaale lépp waaye lépp daal ak sant la ñu ngi soññaat ñëpp ci cant gi barakallah mu mel ne léegi ne ko Serigne Moustapha leerale Serigne Moustapha ñu ñëw fekk fii mbaar mi di nooru daare ni toowaay bi rafet lool mbokk ji murid yëpp yor ay xasida ak alxuraan di ko jàng noonu ngeen xëyee loolu luñ ci mën a leeral waaw mbokki murid yi mbokki taalibe yi dañoo jóg doon taw tableeg soobu ci xasida yi ñëw ànd ci ak sëriñ bi daan ne maanaam Serigne Touba ak Iblis dañoo waxante woon Iblis daan ne ko ñi nga xamante ni ñooy mujjee judd ñëpp maanaam dinaa leen yàq Serigne Touba ne ko ku mujjee juddu boo ñëwee da nga ma fekk ci xol bi biñ ñëwee biñ sooboo si xasida yi biñ ko waxee sëriñ bi loolu la ñu wax bay ñuy ànd ci liggéey ba sëriñ bi tamit ànd ak ñun liggéeyal ñu mbaar mi tuddee ko mbaarum Nooru Daarayni kenn ku ne xam na ne maam xasida gi mu doon xasida gi ni mu kawee xam lii dawaa ma sukkle lil jinaani googu ma doon wax maam it ci mi ngi ci Nooru Daarayni kon loolee gën naa firndeel liggéey bi maam xasida képp moom la ñu dund xasida yi dund nag moo tax sëriñ bi maam fayee ñu lii mbaar mi jàng alxuraan lañ fi def ak jàng xasida ak zikrullah ak salaatu ala nabi ci loolu la ñu dund sëriñ bi tamit maam si lañu jàppale mbooloo mi fi teew nag maam ñëpp tamit ñi ngi dundal lool macha allah tabarakallah dañuy jox ko suñu mbokk mi nga tam mu leeral lenn si njàng mi ak yëf yi toll
leeral la njàng meeg njàng meeg yooyu noonu lay njàng meeg. barke borom Tuubaa ñu ngi siyaare ñëpp di nuyu ñëpp di jégalu bu baax kàddu yi nga xam ne moom la ñu nuyu suñu jëriñ ji taxaw di suñu Moussa Ba ñu koy siyaare baax a baax ak suñu jëriñ suñu Alain Cheikh mi nga xam ne moo jiite jëriñ daayira bi ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp di jégalu bu baax kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati wàllum njàng mi nag comme ni ko su Moussa waxee rek moom li nga dawee fi Alxuraan ba xasida salaatu ala nabi lépp rek ñu koy def si biir mbaar mi bi ci bi nga xam ne tey jii moom la ñu wax mooy sant si Ahmadou Diop moom nga xam ne tey jii moom lañ sant lépp nag li si njëkk mooy xasida yi ndax ku ne xam ne ne bu ñu waxee ne si Ahmadou Diop dina wax loolu nag moom ñu ñëpp xam nañ ko wax lépp daanaka lu ñu fi wax rek ak lépp lu fi jàng rek lépp rek moom moo ko waral moom mi nga xam ne tey jii moo ñu tàggat daanaka mën nañu wax ne moo ñu tàggat si xasida ñu ngi jégalu bu baax tey dañu tiitu nag dañu mënta wax si mbooloo dañu jégalu bu baax. barakallahu ngeen dégg ni ko mbokk yi nga xam ne ñoo fare fii ci nooru daare ni leeralee mu mel ne liggéey bi comme ni ko sëñ Moussa waxee ay mbir yu fasantikoo la kenn ku ci nekk fare ci bërëb nii ñu leen ko toppalee ci biir mbaara mi ak njàng meek bi ci lañ koy toppee ci waañ wa waaye ñëw ba ci ëttub sëriñ bi fekk mbokk taalibe yi fi ñu ziaré ak sëriñ bi lépp danañ leen ko toppal fii ci SENactu 44 kon mbokk yi ñuy topp bu leen puus bu leen randu dox leen ñu ànd ak yéen wan leen mboolem li xew ci bii ci kër sëriñ Thierno Diaw Pakha comme ni ñu ko waxee woon ginnaaw bu ñu joxee image yooyu ngeen gis bi ñu commencé ak liggéey bi ak yéen ba léegi tey ñu ngi fii ci biir waañ wi ñu taxaw ak ñenn si nga xam ne ñooy jëwriñu waañ wi ku wax cant Serigne Ahmadou Diaw Pakha wax daayira Al Chaher ñi nga xam ne ñooy ndaw yi nga xam ne ñooy yaakaar Serigne bi sos seen daayira ànd ak ñoom liggéey bi sos sax liggéey bu mel nii ànd ci ak mboolem waa gox bi yëpp ànd ci ak association bi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi nga gis seen jëwriñ yi taxaw ni waaye ànd ci ak daayira bi nga xam ne mooy daayira Miftaahul Xuyuur wal Maram ñu bokk ak ñoom gox bi ànd ak ñoom liggéey bi mbokk yooyu nga xam ne ñoo jiite waañ bi ñoom lañu bëgg a waxtaanal tuuti ci liggéey bi tolluwaayu waañ bi fi mu toll ñu taxaw ci ak jëwriñ yi nga xam ne moo jiite waañ bi ci daayira Al Chaher jiite mboolem liggéey bi yëpp muy Serigne Massey ginnaaw bu ñu waxtaanee ba pare danañ jox Serigne Touba mi nga xam ne moo jiite association bi nga xam ne ànd bi mu ànd ak daayira bi rafet na waaye daayira Miftaahul Xuyuur bi nga xam ne ñoom ak daayira Al Chaher benn lañ suñuy jëlee kàddu danañ jëlaale kàddu mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir waañ bi ànd ak ñoom liggéey bi dañuy jox jëwriñ Serigne Mass mu leeral ñu leen ci liggéey waañ bi auzu billaahi bismil xadimi barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki murid yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziaraat baax a baax di tuubaat bu baax a baax nag di jël nuyoo bi di ko toog ci suñu jëwrin ki fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naar yi mu fas yéene liggéeyal maamam ju sell ja mu àggale ko ak sagoom barkab xasida yi noonu la ñuy nuyoo tamit kilifa jotaay bi nga xam ne mooy penc mi ñu nekk muy Serigne Thierno Diaw moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di ko ñaanal gudd fan ak wér ba naal yi nga xam si ni moom la fas yéene liggéeyal way juróom wu tedd wa muy Cheikh Ahmadou Diaw mu defe ko ni mu ko bëggee àndi ko mbokki murid yëpp ak mbokki taalibe yi ginnaaw loolu noonu la ñuy nuyoo tamit waa association des jeunes Ndamatou de Touba muy ñi nga xam si ni ci ndigalu ci teewaayu Serigne Touba ak waa daayira Miftaahul Xuyuur wal Maram noonu tamit lañuy nuyoo di leen beral ak cant di wax ne wax dëgg yàlla suñu xol sedd na ndax cant gi bii mooy 9e édition ñu koy def waaye fuñ geesoo rek dañ leen gis suñ ginnaaw muy
association bi nga xam si ni moo nekk ci koñ bi mooy les jeunes Ndaamaatu ñoom wax dëgg yàlla seen teewaay macha allah rafet na te boobu ba léegi fépp fuñ gëstoo rek dañ leen gis suñ ginnaaw daanaka biñ leen yëgal cant gi sax ñoom fekk nañ ñoom ñu koy waajal ndax bi ñu yóbbu leetar bi ñaari fan des ci cant gi ñu yegg ñu ne ñu bu leen neexoon jër woon ngeen indi leetar bi ndax ñun programme nañ ko bu yàgg a yàgg kon xam nga ne kooku daanaka moom boole na la ci boppam ñu leen di sant nag di leen gërëm di leen wax ne fiñ bëgg a yegg ñoom ñoo ko xam yàlla leen ko sëriñ bi defal ci kàttanu xasida yi ndax ñun amuñu seen fay ñun mënuñu leen a fay ñun lot nañ ci di leen fay waaye nag dañuy bàyyee ki nga xam si nii moo am fay te képp ku ko liggéeyal mu fay la muy borom Touba yàlla na leen fayal boppam fii ak fa ñu jëm di noonu la ñuy beralee tamit ak cant waa daayira Miftaahu Xóore war Maraam daayira Miftaahu Xóore war Maraam nag buñ ko tuddee daanaka buñ tuddee Serigne Cheikh mu ndaw mii nga xam si moo teew ci seen acte point 44 tudd Serigne Djidi Diop Serigne Modou Boussa Gueye Serigne Cheikh Xuma Serigne Khadim Tall mii ak suñu soxee bu kama daanaka yóbbaale na ñëpp man mii sax daanaka buñ ma di tuddee yóbbaale naa ñëpp te ndax ca daayira balaa bokk kon tey damaa nekk ci sama kër wasila muy Serigne Thierno Diaw ma jiite waañ wi te lot naa ci lool di ko jiite ndax maa ci gën a néew ay at te maa ci gën a nekk gone tamit waaye daa nekk loo xam si ni Serigne bi moo koy tànnal boppam comme que Serigne bi damaa tànn teg ma ci kanamu mbooloo mi lépp loo xam si ni def naa ko ci lu baax nañ ko sante Serigne bi mais lépp loo xam si ni ay njuumte la nañ xam ne sama matadi la waaye lépp ak defar moom lañ ci jublu kon tamit noonu lañ koy ñaanale Serigne Touba mi nga xam si ni moom daanaka ñun man wax naa man fi mu toll nii xam naa ne man ndongo laa rek damay topp seen ginnaaw rek ñoom ñuy doxal ndax ñoom daanaka ci suba ba léegi ñoom ñooy doxal ñoo ko waa daayira Miftaahu Xóore war Maraam suñu soxee bu kama moo nekk ci séddale diw geeg Serigne Touba moom tamit moo nekk ci wàllum di xool mbana yeeg yooyu noonu la ñuy sant tamit Serigne Cheikh Diop Sarr ma léegi nga xam si ni wax dëgg yàlla démb ba nëgë ni mi ngi fi fajar teel bi may ñëw fii laa ko fekk mu toog ak i bagaasam di xaar moom amuñu fayam Serigne bi lañ koy bàyyal mu fayal ñu ko di santaat bu baax a baax nag yéen waa seen acte 44 amuñu seen fay ndax depuis ba cant gi commencé ba nëgë ni bu desee buñ ne tabaski des na rek ci ngeen di commencé di ko waajal ba bis bi ñëw ngeen teew ci boole ceeg seen doole seen kattan lépp ngeen boole ceeg moom te fayuñu leen te maanaam kóllëre gi ñu Serigne bi boole rek moo tax noonu lañ leen koy ñaanale tamit di ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla nañ ko Serigne bi defal seen acte 44 bi yàlla nekk ay télé ak i rajo yoo xam si ne da ngeen ci am lu kawe seen jot barkeb Serigne Touba xasida yi ñu ngi siyaare waat ñëpp di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi di nuyu suñu yaay yi fi teew di nuyu suñ soxna yi fi teew di nuyu suñ rakk yi di nuyu ñëpp dina wax ne amuñu seen fay yàlla na leen Serigne bi fayal boppam liggéeyu Serigne Touba moom nii dong la Cheikh Ahmadou Diaw lañ koy defal waaye Cheikh Ahmadou Diaw paxa Serigne Touba la koy defal kon ñun Serigne Touba la ñuy liggéeyee te dañoo bëgg bu ëllëgee fa Serigne Touba di fayee ñun ndaw ñi ñu nekk ca ña nga xam si ni ñun la Serigne Touba di ndamoo te Serigne bi mën na ko yàlla nañu ko defal ci kàttanu xasida yi. waaw kay ginnaaw bi ñu ngeen déggee kàddu yi nga xam ne Serigne Mass mi nga xam ne jiite na waañu yëkkati na ko ci mbokk taalibe yi ñu àndal liggéey bi Serigne Touba teewal fi association bi nga xam ne ñoom ànd bi yàgg na ànd bu ne bu ñu fi ñëwee dañ fekk ñu fekk leen ci liggéey bi jël liggéey bi jël ko téye ko seen bopp wane ne liggéey bi ñoo ko moom di ànd ak daayira Al Saxir ànd bu rafet ni ko Serigne Mass waxee ci seede yi ngeen déggee ko noonu ginnaaw loolu Serigne Touba yéen seede la mën a def ci liggéey bi Serigne Ahmadou Diaw Pakh bi nga xam ne saa yoo jubsee ñoom ñooy njëkk a jekk ñi nga xam ne ñoo sas liggéey bi yëg-yëg boobu Serigne Touba lan la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba waaw ñu ngi santaat yàlla bu baax bi mu ñu dajale waatee ci liggéeyal Serigne Touba bi liggéey bi nag dañ ci am mbégte moo xam ni lépp génnul liggéeyal Serigne Touba ndax ñun dañuy ay murid yoo xam te ni dañoo sas kuréel ngir liggéey ci Serigne Touba yaakaar naa liggéey bi kuréel gi li ko sas mooy daan amoon bëgg-bëgg di set setal koñ bi ci biir loolu nag ñu yaakaar ni comme liggéey Serigne Touba waruñ ci am fuñ ci war mën a yam képp koo xam ne soxla ngañ ci rek dañ la cee war a fekk si wala ñu dem di ko wuti waaw ci biir wuti googu nag ci lañ daje suñu njëwriñ yi nga xam te ni ñoo ngi liggéey Serigne Touba am ñuy yéene tamit ànd ak ñun ci liggéey Serigne Touba ñëw boole ñu seen biir ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm wax dëgg yàlla kàddu gi nag dañ cee lott lool ndax wax dëgg yàlla jëwriñ jàng ne mais dañ ñoo yabal pour ñu waxal ko rek waaye wax dëgg yàlla kàddu gi nekk lu ñu moom suñu jëwriñ suñu taxawee ak ñoom rek wax dëgg yàlla ñu wax yaakaar naa ñu amatuñ li ay ndongo lañ yoo xam te ni dañoo sas kuréel pour liggéeyal rek kon yaakaar naa moom sant ñun ñoo leen ko war a def ñun ñoo war a wëlbatiku di leen fay di leen sant bu baax a baax di leen gëm waañu nag dañ ko gisee mooy mbégte lañ ci am
ak sant bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax ñoom ñu neex a liggéeyal lañ waaw ndax dañ lay liggéeyloo pare bàyyi la ak li ngay liggéeyloo dañ lay liggéeyloo kon yaakaar naa liggéey bi méttiwul métti koo xam ne te mënuñu cee yëg sax métti ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom mënut a ànd ak métti di yàlla ba neex dëgg-dëgg lañ ci yëg di sant bu baax a baax di ñaan yàlla nag mi ñu fi dajale su déwénee yàlla nañu fi dajale ñu teewee ko ay at yu bëree bëri wax dëgg yàlla ñuy sant baax di leen sant yéen tamit wax dëgg yàlla seen liggéey ñoo ngi koy gis mu liggéey bu lekk liggéey bu rafet di leen ñaanal suñu borom yàlla na leen kawe bu baax a baax fi ngeen séentu yàlla na suñu borom yóbbu kawe seen jot ci barke Sëriñ Tuubaa mu nekk ay kawe yu bëree bëri ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke waaw mu ngi jégalu baax na jërëjëf Serigne Touba nga dégg kàddu yu matale yooyu moom itam mu def ci seede bi nga xam ne am na ci diggante daayira bi ak Al-Sakhir ak association bi nga xam ne ci la bokk ñu bokk liggéey bi Serigne Ahmadou Diaw Bakh boobu liggéey yëpp liggéey bi Serigne Touba nga dégg ne kàddu yi bi ñu xëyee ba léegi benn kàddu la mooy sant gi yëpp jëmaat nañ ko ci Serigne Touba naam Serigne Ahmadou Diaw lañuy sant waaye cant gi dañ koo dugal ci cant ga Serigne Ahmadou Diaw daan sant Serigne Touba te lañ dugal cant yëpp kon yàlla na nga jëlee ak ngërëmu Serigne bi kon bu ko defee dañ comme ni ñu ko waxee waxtaanee ak jëwriñu waa ñi muy Serigne Mass waxtaanee ko ak waa association bi ci kàddu gi Serigne Touba noonu la ñuy waxtaanee ak waa daayira Miftaahul Xuyóor bi nga xam ne ñoom ñëpp benn bopp lañ Al-Sakhir rek association bi yëpp ay tur la yoo xam ne kenn ku ci nekk wala fay wax ne tàgge boo ko si jàppal ci waaye yëpp benn liggéey bi la kon suñu taxawee fii day mel ne lépp benn liggéey bi la ñu taxaw ci ak jëwriñ ji muy Serigne Khadim mu yàlla dogal mu jiite daayira Miftaahul Xuyóor wal Maram ren di première année bi nga xam ne moom la ànd ak ndaw ñi mu àndal ñëw ci liggéey bi ginnaaw bi mu ko seqoon ak ay magam ba mag ñooña yàlla dogal ñu jël liggéey bi dénk ko teg ko ci loxoom tey ñu gis ne liggéey am na leen da ci yees am na leen da ci yokk Serigne Khadim pas-pas yooyu ak yëg-yëg yooyu lan la waaw kay sëñ Cheikh ñu leen nuyu baax di leen siyaara nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey mooy seen acte 44 leen sant bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax di sant yàlla mi nga xam ne moo ñu may kattan ba ñu fekk waat bis bii comme nag ni nga ko waxee nag yaakaar naa nag ñun ak waa daayira bi yi nga xam ne mooy Al-Sakhir suñu ànd nekkul tey lu jiitu ñuy yor daayira bi la daan nañ ànd ak suñuy mag nag di fi teew di gis liggéey bu am solo boo xam ne it ñu ngi koy fi amal ginnaaw yàlla nag suñu mag ñooñu nga xam ne ñoo lañ àndaloon di def liggéey bi yëkkati daayira bi teg ko suñuy loxo ñun ñi nga xam ne ñoo gën a nekk ay ndaw nekk ay tuut tànk jot gi suñu lay ëppee teg ko si suñu loxo ñu pour ñu continuer liggéey bi di ko liggéey waaye nag ñaari daayira yi nag dafa nekk diggante boo xam ne diggante bu yàgg la te kenn ku ne danga yàgg sa morom da ngeen a bokki aw doxin woowu nag ñu bokk moo tax kenn ku ne boo amee sa bis da nga koy yëkkati lépp teg ko sa teg sa loxo morom ñoom nag seen bis bañ ko dalee def ba léegi ñu ngi siy ànd ak waa daayiratul Miftaahul Xuyóor wal Maram kon nag day baaxoo an mu ne bu lii jotee lépp loo xam ne dañ ko doon def ñu bàyyi suñu yitte bàyyi suñu yëpp daayira ñëw ànd ak ñoom liggéey bi liggéey ko lépp loo xam ne dañ ko fee war def ñu def ko ndax it kenn ku ne umpalewul na lii bañ ko dalee def ba léegi teel seen 9e édition kon nag nekkul lu ndaw yàgg nañ kaa defati nañ ko kon daal leen xamal rek liñ leen waxoon démb lañ leen di wax tey ñaari daayira nag seenu ànd yàgg na waaye nag ñun lépp dañ koy yeesalaat amuñu si ak dindi amuñu si ak defar fépp foo xam ne bañ ñëwee fekk nañ fi suñu mag ñi teg fi seeni tànk dañ koy gën a dëggal gën faatik suñuy tànk waaye nag dara du si teggee ko kon daal ñu leen di sant bu baax a baax ndax it yaakaar naa lépp qualité la rek lépp qualité la ndax it nit ki moom bu fekkee dafa am ab bisam tàmm la si wóolu la si ñëw ngir yaakaar la si nga ànd moo liggéey kooku am na fu mu la teg kon daal ñu ngi sant bu baax a baax te it di ñaan ki nga xam ne moom la ñuy defal lii muy sëriñ bi kàttan nañu ba nga xam ne ànd bi dina doon ànd bu dëgër a dëgër nga xam ne chaque année dinañ gën a gis yokkate lu ëpp lii sax lu ëpp lii fi ñëw ndax it ñun waa daayira Miftaahul Xuyóor wal Maram ñëw gi ñu fi ñëw nii it xeem nañ ko lool ndax it buñ sañoon dinañ fi ñëwee ñëw gu ëpp fii bu ëpp bii ndax it bañ jàppee bis ba léegi jamono bu ne ñu koy yëgal di ñu si woo di ñu sonn kon nag loolu ak ber la ak jox la cër goo xam ne dañ la kaa jox cër di sant bu baax a baax suñu mbokk bi nga xam ne mooy suñu Tuubaa waa association bi ñu bokk nekk si benn koñ muy ndaamaatu ñoo bokk benn bëgg-bëgg muy liggéeyal sëriñ bi kenn ku ne da ngaa xool yoon wa nga xam ne jàpp nga ne moom nga gën a jekk nga jaar fa di liggéeyal sëriñ bi ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg kenn ku ne sa xew ak sa xewu morom ñoo yam ñun nag am nañ ngont mu ñuy def bu ñu waaj a Porokhane ngontu Maam Jaara bu ñu sa eggee tamit comme nit ñi taxawee nii ñoom ñu ñëwee taxawee ñu ko wala sax ñu taxawee comme nu raw ñu niñ koy taxawee kon daal yaakaar naa nit ki ngay def loo di ko sant daa fekk ne li nga koy def loo wëru ko waaye nag ñun fii luñ fi def dañ kaa war a def ndax it bis bi nekkul loo xam ne ñoom dañoo xeelu ñëw si waaye nag dañ see bokk comme ñoom niñ si bokkee war si liggéey comme ñoom niñ si war a liggéey xanaa daal di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan mu defal ñu kattan ba saa su ne ñuy teewee bis bi te an muñ si gën a egsee muy gën a neex di gën a di gën a barkeel fi ñuy séentu nag si ñum ànd ñun ñi nga xam ne ñoo séq liggéey defal ñu sax mu sut foofu noonu kon daal ñi ngi am mbégte bu baax a baax xëy na sax liñ bëgg a wax lépp dina feeñ si suñuy xar kanam waaye nag lottu nañ si tudd ko ndax mbégte moo xam ne ànd nañ ko
kon daal bu ko defee ñi ngi wàccee foofu suñu kàddu di jox suñu seex na ko wax am nañ mbégte bu baax a baax a baax ñi ngi sant waa daayira Al Cheikh ñi ngi leen di sant bu baax a baax gis nañ taxawaay bi te it gis nañ cër bi ñuy jox kon daal ñi ngi leen di sant bu baax a baax. jërëjëf comme niñ ko baaxee sant moom bu ñëpp taxawee sant rek alhamdulilah lañ ciy teg alhamdulilahi rabbil alamin ñëwoon nañ fi daaw fekkewaat lañuy ren ngeen gis mbokk taalibe yi ni leen fekke woon daaw ni lañ fekkewaatee ren mbooloo mi takku macha allahu taala nga dugg si waañ boo duggee mbooloo mi bari lool nga gis si ay couleur yi tigisement yi fasanti ko nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek moo mën lii gis nga fi association bi gis ñaari daayira yoo xam ne bokkuñu ab liggéey waaye lépp di benn liggéey ndax ñëpp jubluwaay bi mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ci kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha kon ngeen gis waañu ni mu demee nii niñ fi fekke woon daaw fekk nañ fi leen ru ko raw kon mbokk yi mel ne sant gi ñuy sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu ngi ci gis mbokk yàlla nañ ci yàlla dogal ñu daje ci ak ngërëmu sëriñ bi waaye fekk faat yu bare kon mbokk yi mi ngi noonu liggéey baa ngi noonu foofu lañ toll yéen ci waañi ñu tegandi foofu liggéey bi ba dox ak yéen ànd ak yéen di des ci liggéey bi yëpp comme ni ñu ko waxee woon liirub ñuy cant gi yëpp danañ ko ànd ak yéen bi ñu xëyee ba léegi ni ñu ko commencé waaye ba ci jeex na yéen waaw kay mbokk yi topp jotaay bi kon niñ leen ko waxee woon ñu ngi fii ci jàmbaari Cheikh Mamadou Fadal ji Serigne Thierno ñu koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér ba yéene ji mu am liggéeyal ko Serigne am Cheikh Mamadou Fadal mottali ko ci kàttan ak yéene ni mu ko yéene yëpp yàlla na ko yàlla mottali ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi koy siyaar bu baax bu jaaw fara ñëwoon nañ fi daaw fekk ren yàlla nañ ko fekk téeméeri at yu commencé ren ci barkeb Serigne am Cheikh Mamadou Fadal ñuy am mbégte bu baax di ko fekk ci fii fekk fii sunu bàjjen ju sell ji moom itam toog ci wetam waaye fekk fi it sëriñ baax mi nga xam ne mooy borom télé bi di borom site bi moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax mbokk yi comme ni ñu ko waxee woon tey ñu ngi ci cantuk sëriñ Ahmadou Diaw Pakha bu ñu fekkee fii jàmbaar Cheikh Mamadou Fadal fii ci ëttam bi dañuy daal di dëgtal ko kàddu yi taataan ay kàddu yu barkeelu ci moom waaye ca waajuru mu sell wax Cheikh Ahmadou Diaw Pakha yàlla taas ñu ci barkeem jox ñu tuuti ci ay lenn ci sëriñ Ahmadou xam naa dana xaw a jafe sax ci sëriñ bi waaye nag ñu taataan ko ci rek ngir mbokk yi koy seetaan gën a xam sëriñ Ahmadou ndax deesu ko xam ndax li mu liggéey ci àdduna jafe na loolu nit xam ko waaye moom mi nga xam ne moo teew ci jotaayam bi dana leeral mbokk yi koy seetaan tuuti ci sëriñ Ahmadou Diaw Pakha mi ñuy dégg digganteem ak sëriñ bi waaye ni mu doon doxee ci lislaam ji nga xam ne foo waaye toll di dégg aw turam dégg tur bi nag dana tax doo am loo xam ne doo ko ci xam waaye li ñu ci lënt tey danañ ci xam tuuti ci jàmbaari Cheikh Mamadou Fadal ji nga xam ne moo toog jotaayam bi di ko ñaanal jaw yàlla na ko fi yàgg loolu ñu fekk la fi at yu bëree bëri barke Cheikh Mamadou Fadal bismillah bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin rabbi ishrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh maa ngi nuyu bokk ji yëpp bokki tal bi yëpp di nuyu bi Cheikh Mountakha général murid te di leen xamal ne tey bisal boo xam ne bii dañoo baaxoo di ko sant sëñ Diaw Pakha tal bii di ko sant fii ci Touba Ndamatu sant gi nag moom sëñ Touba ko moom ndax sëñ Touba mooy lépp ñu ma jëw koo sant nag sëñ Touba nga ko sant ndax sëñ Touba moom lu na ci moom moo ko ci def kon cant gi sëñ Touba ko moom yàlla defoon na ñu gën a yooyu ko dafa nañ ko mën juróom-ñeenti at ci lañ ji juróom-ñeenti at yi ñu ma ko fekkee sax bëriwul waaye moom fekkee naa ko ak daaw jekk waaw di bokk jul yëpp di leen sant di leen xamal ne li ñu sant moom tay sëñ Touba la boo xam ne bii bu am gërëmam la ndax joxoon na ko boppam te doyoo woon na ko itam sëñ Touba doon na ko liggéey yu wér a wér yoo xam ne yi fu ne jaar fu ne ba ci gànnaar ci Touba gi di tàmbalee ba gànnaar ba laq na ngërëmam
ñuy barkeelu nag di ko sant ngir di ko sant sëñ Tuubaa ndax mu toll daa wax naan ñii li man dafa muhibban ulfa adiyatu sukuri tulfa alfa adiyatu sukuri xalit jidda sukki man yahdi wala mu jidda sukki man an sukri yakkudu kulu wala an la yakkid wax naa danaa di sant sëñ Tuubaa bu mu toll guddi bëccëg koo sant sëñ Tuubaa ngay sant kon nag cant googu moom ñu ngi doon def tey jii fii ci Tuubaa te defal ko ci fan at yu bëri ñaan itam yàlla defal na ci tawfeex ñun ñëpp cant gi àgg ci borom àgg ci sëñ Tuubaa ndax ñi rek sëñ Tuubaa ko moom tax na yàlla noonu yàlla dimbale benn yàgg ko def te moom ñu koy defal itam mu am ci ngërëmam moom it mu am ci ngërëmal sëñ Tuubaa ndax cant gi moom lañ koy defalee sëñ Tuubaa moom fu mu toll cant sëñ Tuubaa loolu def muy addiyam moo tax koo sant ko ne moom da nga koy santal sëñ Tuubaa rek ñu bëri xam nañ ko bu baax ndax jaxasoo ak sëñ bi jaxasoo ci yu bëri fan yu bëri ba tax na daan wax naan sëñ Tuubaa la samani seyxi lu soomu alifi lama yaay lam alifi ni la ma dif li taxaw ak li taxaw la ma lifam noonu lay taxaw ak sëñ bi mais sëñ bi jox na ko xam-xam yoo xam ni sëriñ yëpp lott nañ ci yoo xam ni loolu yëpp kan nañ wax na ma wane ko ku ne ci sukkati gànnaar gànnaar googee wane ko moo xam ne bi di ko tontu ay naar rek moo tax mu woo ko mais naka na xam ne ak sëñ bi ñaari at sëñ bi soo woote sëñ bi door a dem ba am ñaari at sëñ bi nag kenn ku dem gànnaar waaye moom sëñ Moussa Binta sëñ bi nee na war boppam ñu ne ko moom mais gannaaw gi la sëñ bi wax ne ko mën a dikk rek njëkk na moo dikk mën naa ñëw mais moo waral indil la si sara xat xaseedu si rek par ko daal waaw noonu nag xel ci ay tànkam rek ak ngërëm moo nu fi indi woon 1950 ba léegi si suñu fa doon fi indi woon noonu yeesal li nga xam ne moom la nekkoon sëñ Tuubaa moom lañ fi nekkoon ak doomi sëñ Tuubaa yëpp mais ñoom ñëpp kenn ku ne am nañ ci ab cër ay cër mais léegi tey ñu dem ba sëñ Tuubaa yi des fi ba tey donc fi rek ñi dañ sëñ Tuubaa daa xëñtu te ñaan rek yàlla dimbal na ci ba sax ci faw mais ba ñu koy fekki te ñaan itam yéen ñi nga xam ne dañuy fi ñëw ngir bis bi sëñ Tuubaa faj seen i aju yokk leen ba ci seen liggéey gi seen lépp da ngeen yëg seen bopp ndax ku liggéey sëñ Tuubaa rek dina la añal te ku liggéeyal sëñ Tuubaa ngay liggéeyal kon nag ci seen biir liggéey yàlla leen ci sëñ Tuubaa defal tawfeex dafa leen ci ndam dafa leen ci ak yokk bu wér jërëjë sëñ Tuubaa te ngeen yàgg ñëw lool fekk ko fa ñu yàgg koo ñaanal ci jërëjë sëñ Tuubaa yàgg koo sant sam jërëjë sëñ bi ñu ngi leen sant bu baax ci ñëw ngeen ñëw ak teew ngeen teew ak liggéey bi ngeen liggéey ngir jëm sëñ ma jaw ñu ngi sant bu baax di ñaanal ak yokk sa yéen ak ba jërëjë sëñ bi jërëjë sëñ bi jërëjë def tuwaakal la waaw kay jërëjëf mbokk yi kon ni ngeen ko déggee muy kàddu yu barkeelu yoo xam ne sëriñ bi wax na ci di kàddu yu barkeelu yoo xam ne maanaam tabarkaala sant nañ ci bu baax a baax ci jotaay bi ni ñu ko fekkee wax na ci diggante sëriñ Ahmadou Diaw Pakh ak sëriñ Touba fa ñu àndee ca gànnaar waaye ànd bi mu àndoon waaye moom mi fi toogaa fi jëmmi sëriñ Ahmadou Diaw Pakh ànd gi mu ànd ak njabootu sëriñ Touba gi ba ànd koog Cheikh Mahamadou Mountakha seen ànd bi yàlla na yàgg lool Mbàkke Diaw yàlla na ngeen ànd téeméeri at yu bëree bëri yàlla na ngeen ànd at yu bëree bëri Diaw ngeen yàgg la fekk lool bég nañ baax ci kàddu yi ok kon bu ko defee xam naa dañu daal di bàyyi rek ànd ak borom sit bi ci ginnaaw bu ko defee ñu eggal liggéey bi ci yeneen bërëb yi comme ni ñu ko waxee woon am na ay bërëb yu fasantikoo dem nañ ci mbaar mi ñu ngi seen ni ñu àndee ak yéen fii ci kër sëriñ bi noonu la ñu ànd ak yéen ci mboolem bànqaas yi nga xam ne moo aju ci liggéeyu tey muy ay bërëb yu fasantikoo kon noonu la ñuy tegee foofu suñu baaraam rek continuer ànd ak yéen ci liggéey bi ba ci kanam bu soobee yàlla
mbokk yi ginnaaw bu ñu génnee ci sëriñ bi ñu ñëwaat fii ci biir kër gi ba léegi ñu ngi ci biir kër sëriñ Thierno Diaw Pakha waaye toog ak ñenn ci mbokk yoo xam ne ñoo bokk ci kër gi di njabootu sëriñ bi di soxna Khady di kenn ci njabootu sëriñ bi moom la ñuy jox mu nuyoo ñu doog a dugg moom ci waxtaan wi. barke borom Touba ñi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyoo bu baax tey ziar bu baax mboolem mbokki murid yëpp ak mbokk taal bi yëpp di leen jox seen wàccuwaay baax di beral am nuyoo ak ziar Sëriñ Thierno Diaw Pakha di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di ko ñaanal lépp mébé bu am si liggéeyal borom Touba yàlla na ko borom Touba defal barke si Ahmadou Diaw Pakha tam ànd ak wér ak gudd fan barke borom Touba. niñ ko waajale moom ñu raw nañ ko daan waajalal lépp loo xam ne ñu fekk benn la waajal lépp loo xam ne yokku nañ ko xam liggéey suñu Touba yokkute goo xam ne ñun ñu ko yëg nañ ni yokkute nañ taalibe yëpp yëg nañ ni yokkute nañ ñu ngi ko ci santaal bu baax a baax ñuy ñaan daal ñu eggale ko ñu tàmbali ko bismillaahi rahmaani rahiim eggale ko alhamdulillahi rabbil aalamiin. waaw kay jërëjëf mbokk yi senactu.com 44.com ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax di ànd ci liggéey bi bu ñu xëyee ak yéen ci bisub Cheikh Ahmadou Diaw Pakha bi nga xam ne ci la ñu yendu ak yéen ngeen gis mbokki taalibe yi ci soo ba léegi niñ ko dundee ak sëriñ bi ngeen gis sëriñ bi mbokk yëpp fu ne mbokk jógee fa ñëw siyaare ci ko fu ne mbokk taalibe yi ñëw siyaare ci ko ñu ci ñaanal yàlla na ko yàgg lool te ànd ak wér di toog ak suñu xarit suñu sëriñ ari Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ji nga xam ne mooy sëriñ Baaxe Diaw di kenn si njabootu sëriñ bi toog ak sëriñ bu baax bi nga xam ne Mbacke Ball moom itam ñu ngi ko siyaar baax ñëw fekk si leen ci bis bi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi mu mel ne saa yu ñu egsee ci waxtu wi yendoo ci bi ba heure bi danañ def jotaay ak sëriñ Baaxe waxtaan lenn ci liggéey bi waaye waxtaan yu bëree bëri ci façon yu fasantikoo yoo xam ne ci biir liggéeyu ko sëriñ bi la mu bokk ci bis bi nga xam ne moom la ñu taxawal tey di cantuk si Ahmadou Diaw di cantuk maamam ja ñu yendu ci ak ñoom ba egsi fii ñu egsi dana ci ñëw ak ñun waaye dana ñëw ci lenn ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi sumb na ko muy naal bu rëy bi nga xam ne ku ñëw ci pencum Cheikh Ahmadou Diaw Pakha bi donc fekk muy jumaa ji yi nga xam ne sëriñ bi sumb na ko ba mu yegsi fii yooyu yëpp danañ ci fas yéene waxtaan ak sëriñ Baaxe ginnaaw bu ñu ko joxee mu nuyoo ba pare sëriñ bi auzu billahi mina seytaani rajim rabbi israh li sadri wa yassir amri wa uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu te di leen siyaara jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifatul aam di tariqatil muridiyya di ci dëkk Alaaji Abo Mbàkke xalifatu Cheikh Mouhamadoul Fadal di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gépp di ko ñaanal Serigne Thierno Diaw xalifatu Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha sultaanu aarifin wa mixrafatul xaarifin di wax ci kàddug Serigne bi ak kàddug njaboot gi kàddug mboolem sëti Serigne Mouhamadou Diaw Pakha ak mboolem njabootuk Serigne Thierno Diaw gépp di nuyoo rek tey siyaare ci bis bu tedd bi rek nuyu mboolem taalibe yi di nuyu te di leen siyaare di ñaan rek niñ koy defee rek comme nañ ko daan defee rek baax na ma joxe kàddu gi bañ ñëw ci laajee bisimilah. waaw kay jërëjëf ginnaaw nuyoo bu am solo boobu nga xam ne dinañ koy barkeeloo ci sëriñ Baaxe di kenn si njabootuk sëriñ bi jël kàddu sëriñ bi ak waaye ni mu ko waxee jël mboolem njaboot gépp mu yor seen kàddu di wax ci seen tur muy kàddu goo xam ne dañ koy barkeeloo ginnaaw bi ñu ko siyaare waatee sëriñ Baaxe ñi ngi egsi ñi ngi bokkaat ak yow bis bi nga xam ne mooy 9e édition cant si Ahmadou Diaw Pakha wala fi di wax ne lu yàgg looy dëgg la ñuy wax ne liggéeyub sëriñ Bamba bi mel ne tey ak yokkute am na ci bu wér a wér a wér gis nañ ko ci fànn yëpp ndax àndoon nañoo ak mbooloo mi dugg ci mboolem gox yi nga xam ne ñoo ñeel liggéey bi
ko ci mbaar mi nga xam ne ci la ñuy durusee jàng ci alxuraan ak mboolem li ci aju dem ca ànd ak ñoom it dem ca waañ wa waaye dem fépp foo xam ne ñeel na liggéey bi ñu gis ne ak yokkute am na ci baax a baax secret sëriñ bi lan la. waaw yokkute am na ci ndax biñ koy def moom at miñ ko njëkk a defee bu ma jumul doonoon 2012 xam nga 2013 ci lañ ko njëkkee woon def kon yokkute am na ci ndax boobu ba ay juróom ak fukk lañ doon def tay buñ demee ba ci rey ay gileem ak i nag kon liggéey bi sëñ Touba liñ la amul tànki ginnaaw rek moo ci feeñ waaw jàmbaar lañ lool nag lépp loo xam ne daal nit kuy teral buur wala nit kuy santub sëriñam def nañ ko ci bis ba mat sëkk jënd nañ ay gileem ak i nag bàyyiwuñ dara teral gan yi sëriñ Touba yi ñu fi ñëw ñëpp bu ñu xëyee ci suba ba léegi nag yendoo jàng alxuraan ak xasida def salaatu ala nabi def istixfaar moom la ñu fanaanee def laa ilaaha illa fanaanee def jërëjëf borom Touba waaw sëriñ Mat Jaw Paxa la ñuy santale sëriñ Touba loo tax sëñ bi woote ko loolu nag secret bi moom mooy sëñ bi moom du naxe rek waaw sëñ Touba moom aw yoonam du yoonu naxe te it bàq bu tooy la rek ku ci ji ni nga ci jiyee rek noonu ko koy gisee waaw sëñ Touba moom li ñu naan mooy jooni rek mooy teew mu teew boo defee léegi da ngay daal di gis li nga defoon résultat yi day daal di feeñ loolu rek la sëñ bi nag moom daa jooyal lépp ci sëriñ Touba di def lu ko taalibe jox bu dee benn mu jooyalaat ko ci sëriñ bi jël fukkam teg ca yóbbu kër sëriñ Touba amul lenn lu ko nit di jox loo xam ne lu muy denc la wala lu muy jëmale ci njabootam la wala lu muy jëmale ci taalibe yi lépp da ko yóbbu kër sëriñ Touba du fanaan ci kër yi loolu nag pas-pasam ak digganteem ak sëriñ Touba moo ko waral ñu di ko ñaanal yàlla gën koo yàggal ko fi lool ak mboolem njaboot gi ndax yàgg fi suñ njariñ la waaw kay jërëjëf. waaw kay jërëjëf mel na ne comme ni mu ko waxee ci tolluwaayu liggéey bi yokkute gi nga xam ne mbokk taalibe bi nga xam ne teew si nañ fi yëpp gis nañ ko fi ren yokk goo xam ne liggéey bu sëriñ bi nangu la waaye ëtt bii ku fi liggéeyal sëriñ Tuubaa mu nangu ko du luy bett nit ndax cosaan la dégg nañ ci sëriñ bi ni mu ko nettalee xam naa ci foofu la ñuy dugg ak sëriñ Baaxe diggante sëriñ bi ak njabootu sëriñ Touba gi ba fi ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne ñoom ñaar ku ne xam nañ ne buñ ko sañ wax ne la si naak amanoo lañ loolu moom danañ ci bëgg nga kelu ci tuuti. waaw loolu moom sëriñ bi ak digganteem ak njabootu sëriñ Touba gi mën naa ne ñëpp la jaxasool waaw yàlla nag def na jamono sëñ Fallu la njëkk a dajal ci jamono xëy na moog Cheikh Mouhamadou Moustapha fekkante nañ fi waaye dajewuñ waaye Cheikh Mouhamadou Fadal la yàlla def seeni mbir ànd liggéey bi mu doon liggéey sëñ Touba ci yàlla ci coobare sëriñ Touba ci sëñ Fallu la ko sëñ Touba nangoo moom la tërbiye fukki at ak juróom-ñett ba am gërëmal sëñ Fallu xista bi daa gudd lool waaye tërbiye na ko fi aliya gi mën naa ne tërbiye gi sax Touba la tàmbale ndax woon na ko ci këram gi ci Touba téye ko fi juróomi fan yóbbu ko aliya téye ko fa ñetti fan kon loolu tërbiye gi yàgg na Touba gi fii la ko njëkk a tërbiya yóbbu ko aliya tërbiye ko yóbbu ko ndindi ba bogo lépp sëñ bi jaar na fa fépp sëñ Fallu ami tool lépp rek ci liggéey bi sëñ Touba bi ñoo ko ànd mu nekk ab dongo boo xam ne mos sa denc dara lépp lu mu am jox ko sëñ Fallu lépp lu mu am jooyal ko ci sëñ Fallu muy taalibe yi mu am da daan ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Fallu di ko jox. Cheikh Abdoulaye Mbacké kenn ku ne xam na ko moom it pas-pas bi mu ñëwee toog da ko woo jël ko teg ko ci wetam juróom-ñaari at yoo xam ne liggéeyal na ko sëñ Abdoulaye ci dëkk bi liggéey boo xam ne bu dutoon mooma mën naa ne lu bari dana yàqoo ci yoon ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké moo ko waxal boppam ne ko Thierno de bu dutoon yow lëf dina yàqoo ci Touba loo xam ne dara dootu ko defar kon loolu lam liggéey loolu mbirum biir luñ mën a leeral ci télé wala ci rajo waaw pas-pas bu rëy nag la doon dox Cheikh Abdoul Khadir it waxaale wuñ ko moom it xëy na ak xilaafam yàggul waaye ni mu tërbiyaa ñee rek la ko tërbiyaa ndax Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ci jàkka ji nekk ci biir këram basang ya fa njëkkalale Serigne Thierno moo falal te loolu maanaam bi mu ko defee ba noppi rek da ko sàkku ci moom ak yeneen yu mu doon def yeneen yi sëñ Blaat it da ko daan woolu naan ko sëñ Abdoul Khadir Mbacké lépp lu mu la wax bu ma ci laaj sama ndigal na nga ko daal def ca sens bu ne loolu ab boutique laa bëgg ci jumaa ji na nga dem daggal ko doog di ma tàggu kon loolu ñoo yem pas-pas sëñ Souhaïbou Mbacké gis naa ay ngërëmi seere leetar yoo xam ne yu bëree bëri yoo xam ne sëñ Souhaïbou boo ko sant lu mu ko santoon liggéey bu mu ko santoon mu def ko ba mu ngërëm ko ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada tamit noonu
waaw waajoon na ko aw yoon wu mu ko doon bëgg a seet si fii ci Gossas loo xam ne luñ ne ko dama laa bëgg a seet si ndax la ngay liggéey dégg naa daa am pas-pas te daa dëggu ma bëgg la caa seet si ngir dëggalal la liggéey ba te sëñ Saliou waxaale ma ko moom daanaka xilaafam gépp dañoo jaxasoo du toog ay weer yu mu ko siyaare jur yóbbu addiyee nag yi yóbbu addiyam teg ci jël ci njabootam jox ko te noonu la ko defee njabootu sëñ Touba gépp njabootam gépp dañu ko séddal kenn ku ne jox na la ñetti doom yoo xam ne waa kër sëriñ Touba la ko jox waaw moog sëñ Saliou jaxasoo lool sëñ Saliou daan ko woo di waxtaan ak moom di ko sant ay liggéey amul liggéey bu mu daan wote Xelkom boo xam ne sëñ Thierno dañ daan wax nañ xool fa nga xam ne ca liggéey ba ca Xelkom moo gën a bari ab liggéey ñu wax waa kër sëñ Thierno ñu dem fa ndax ñoom fu ñu romb rek day set wicc loolu dañ ko daan bàkkee ci waa kër sëñ Fallou sax bu ñu daan dem dañ naan sëñ Thierno na dem dali ca àll ba ca fin ba ndax dañ daan wax naan lépp loo xam ne xur la wala loo xam ne lu ñu war a def la ñoom bala ñu faa jógee daa set wicc loolu moom ñëpp a ko bàkke kon noonu la demee woon ak njabootu sëñ Touba gi ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi mu fi toogee mu def comme sëñ Touba moom it comme ni mu doon xoolee ay waajuram rek noonu la koy xoolee sëñ Sidi Muxtaar mii noonu du benn du ñaar yoo xam ne man ànd na ma ak moom du at mu amut moo xam ne yóbbul ay millions addiya sëñ Alaaji Baara Cheikh Sidil Muxtaar ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii fi mujj Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag seen diggante moom daanaka jarul leeral ndax nit ñi xam nañ lu bari pas-pasam ci sëriñ bi xam nañ pas-pasam ci sëriñ Mountakha ni mu ko jàppee kenn ku ne jàppee sa morom sëriñ Touba rek ngay wut sa morom xoolul ne ab taalibe la moom it xoolul ne kii ndax yoon wi moom doxewul noonu ñoom li ñu xool mooy seen waajuree nañ ànde woon ak sëñ Touba ak Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha loolu rek la sëñ Mountakha di feddali mooy loolu rek ma doon wax naan mas na am aw yoon woo xam ne benn alxamis boo xam ne dañ fa ànd dem fa siyaare ji ko bëccëg ñu retourné ñibbisi ci kër gi sëñ bi fexe ba jot kuñ naan Seexuna Sylla ci bëkk néegi sëñ bi la wax ko ne ko dama doon sàkku sëñ bi mu jox ko téléphone bi sëñ Mountakha ne ko da nga fay ñëwoon mu ne ko ñëwoon naa fi démb ci bëccëg waaye dama laa gisul ma bëggoon a bàyyi ba ajuma ji ñëw ma daal di teew sëñ Mouhamadoul Mountakha ne ko da ngaa waroon maa fëgg ndax yow amoo ci man heure bu la neex mën ngaa ñëw kon loolu seen diggante bu ratax la te it ànd na ma ak moom du benn du ñaar du ñett du ñeent yoo xam ne bu nee na ko bu ma la gisee sëñ Thierno sama passeport ci sëñ Touba day dolliku waaw heure fu ma la gisee rek sama passeport day gën a dolliku sëñ Touba loolu nag sëñ Mountakha moom yaakaar naa jamono ji koy dolli passeport ci sëñ Touba bëreetut ndax moom day sëñ Touba kuy sëñ Touba nag gis koo xam ne da lay dolli ci sa taalibe da ko sëñ Abdoulaye Mbacké waxoon ne ko Thierno de xam nga ne buñ doon rey murid yi na la leen boo tëbee ne du ma murid yow lañ njëkk a rey waaw loolu sëñ Abdoulaye Mbacké moo ko waxoon ci jamonoom mu ne ko Mbacké da loolu lu tax nga wax ko mu ne ku la gis xam ne murid nga moom it sëñ Thierno ko amel naa la bor boo xam ne ba addunay tukki mënuma la ko fay sëñ Abdoulaye Mbacké ne ko ameloo bor da sañoo koo bañ murid gi sañoo ko bañ kon loolu pas-pas la boo xam ne moom ni muy doxee ci Serigne Touba njabootu Serigne Touba même njabootu Serigne Touba gu jigéen soxna Maymunatu soxna Moominatu ñoom ñëpp noonu la doon tërbiyaay ay njabootam yu jigéen yoo xam ne ñu bari jox na leen ci doomi Serigne Touba yu jigéen waaw sëti Serigne Touba yi ñu bari jox na leen ci ay doomam waaw bàyyiwut kenn njabootu Serigne bi rakki Serigne bi bàyyiwut kenn ñëpp luñ jukkal ci boppam di wane moom lu taq ci Serigne bi rek bàyyiwut dara waaw loolu moom pas-pasam la boo xam ne moom ku ko jege di nga ko xam ana jërëjëf kàddu yu barkeel yooyu nga xam ne indil na ko ci diggante sëriñ bi ak ñi mu toppee woon ak ñi mu àndoon ak waa kër sëriñ Touba yi macha allah kàddu yooyu sëñ bi mënutoon a ñàkk dégg nañ ci bu baax a baax yow di la ñaanal rek yàlla guddal sa fan yow de sëñ waaye rek duñu jeexal te ñëwuñu ci sumb bu rëy bi nga xam ne mi ngi ci penc mi fu waay tool di ko séen macha allah yàlla na ko sëriñ bi yeggalee sagoom jiiteel ko boppam na ko Cheikh Mamadou Fadel defoon jiiteel ko boppam ba la sëñ Fall waxoon sëriñam mu wax ko boobu loolu nag bëgg nañ cee ñëw ak yow ci liggéey bi tolluwaay bi. waaw moom de daanaka liggéey bi moom mooy wax boppam mooy wax mooy kan moom nag yaakaar naa mos a jug ci liggéey yi sax waaw ndax Gossas googu bi mu doonee Serigne Mouhamadou Diaw Pakha la tàmbali jumaa ja fa nekk def ko ba yàlla sottal jumaa ja mu dem ca kër ga defar kër ga ba ni ko sun borom sottalee kër ga macha allah defar barab ba def ko kër Sëñ Touba def kër Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha boo demee ay daluwaay gi lépp la fa def. kon loolu bu jógee foofa ñëw fii Touba foofaat ay mbaari xasida ak lu ne la fa def ñëw fii Touba tamit def fi ay mbaari xasida yoo xam ne moom yu mucc ayib la yoo xam ne mbaari xasida yi muy defar mooy gën a rafet fi muy fanaan mooy gën a rafet fa ak njabootam di tëdd te liggéeyu Serigne Touba bi bu ci ne la may wax rek mooy bu ci duggee xàmmeetut mbokkum deret xàmmeetut doom
xàmmeetut soxna lépp lu mu am da ko ciy def képp koo xam nar naa dox digganteem ak liggéey boobu moom dalay wan ginnaaw kooku xam ne yaa ngi moom yéen a bokk pas-pas nag bokk fi ngeen jëm moom mu ànd ak yow ci liggéey bi rek loolu moo tax mbaari xasida yooyu ba léegi Touba ak nii noonu mu ko defee foofu am na ko fii liggéey bii nag mi ngi ko tàmbali 2019 la ko tàmbali woon liggéey bi kon diire na mën naa ne la ñetti at ci la toll ko gis taxawaay bi da nga xam ne lii Pastef ko àggal fii ndax jumaa ju mat ñetti at tolluwaay bi yombul néew moo amul waaye yombul xam nga loolu pas-pas la te boo xoolee fi mu toll ci at te day mel ne yow mi nga xam ne yaa ko gën a doon ndaw moo lay njëkk a xëy di la njëkk a wàcc di la mujj a wàcc te dara du fanaan ci poosam ndax liggéey bi lépp luñ ne dañ koy jënd rek wala luñ ne ci jumaa ji la jëm daanaka man lépp ci sama loxo la nekk maay jënd ciment maay jënd fer lu ci bare bari ci sama loxo la koy jaarale kon lu ci dugg xam naa ko lu ci génn xam naa ko waaw day miraas boppam sax di ko def ci jumaa ji waaw lu mu yendoo wala lu mu fanaanoo wala lu mu dajalaatu ba am ko lépp daan nañ ko def ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bii waaw te xam naa ne man ba ma juddoo ba te ci loolu rek laa koy gis bu dee màggalu Tuubaa jotee noonu la koy taxawoo du ko bàyyi màggal moom bañ na ko ba weeru màggal moom dane ma man du ma ci laal dara liggéey bi sax da koy arrêté buñ duggee safar buñ nee tey la benn fanu safar danaan na liggéey bi taxaw buñ duggee màggal ba màggal gi jeex bu ma ne ko nañ tàmbali mu ne ma nañ bàyyi ba weer wi ndax sëñ bi lay wormaal weeru Sëriñ Tuubaa fa suma yéene laal ci dara ñooy bàyyi ba liggéey bi kon loolu passeport boobu moom lay doxee te it yaakaar naa ci jamono xëy na ñun duñ mat seere ci moom ndax jege gi mu ñu jege waaye booy xool ci histoire wala ci jamono ji ñu toll ko am at yim am di taxawal ay juma yombatut wala boo wëree ci àdduna mën naa ne doo ko gis waaw wallaay at yim am ngay gis koo xam ne mi ngi taxawal lii muy taxawal wala mi ngi jëf lii muy jëf yombatu ci kon nag ñu ngi koy ñaanal la Serigne Fallou Mbacké waxoon rek may sëriñam ba nga xam ne amul ku dul moom noonu xeeru njëkk wi maa ko teg xeeru mujj wi maa ko teg yàlla na yàlla def moom it xeeru njëkk wi moo ko teg xeeru mujj wi yàlla na ko teg sun borom àggaleel ko ci jàmm ba mu tàmbali yeneen naal tàmbali jumaa yi Gossas ji jumaa ji doon 12 mètres daa ñëw fii daan ne man de sëñ Mat Jaw Paxa laa ko doon tabaxal ca Gossas mu doon 12 mètres carré sëñ Touba bu ma koy tabaxal dama koy tabaxal 24 carré 24 mètres carré ndax daa war a ëpp li sëñ Mat Jaw am pas-pas boobu muy doxee mu ne bu ci xajutit danañ koo xajal bala ñu toj lu fi nekk ba jumaa ji xaj far yàlla tombale ñuy def 24 mètres yi ndekete ñeenti jumaa lañ def ñeenti sooro lañ ko def ko ñeenti jumaa muy jumaa ju nekk sooro la waaw tey yàlla defal na ko ci pas-pas boo xam ne xam naa ni mu ko tënkee keno yi wër jumaa ji nga xam ne mooy doon arc yi nga xam ne mooy yi ko wër yëpp yàlla daa def li mu Tuubaa la tombeel muy 28 la tombeel loolu xam nga ne mbir la moo xam ne ku sëñ bi di liggéeylu la xam naa làmbatuwut xam naa ku sëñ bi de waxal la mu di ko jëfloo la kon ñu ngi koy ñaanal kon loolu parce que boobu mu am ci sëriñ bi yàlla nañ ci yàlla dimbali ñun ñëpp ñu am ko yàlla nañu feebar boobu dal yàlla nañu feebaru dal bëgg sëriñ Touba ñun ñëpp di sant sëñ Cheikhouna Mbacké mi bu baax nag ak mboolem njaboot gi fi deew sëñ bi nag mi ngi sant mboolem cant gi ni mu ko wootee woon rek woo njaboot gi bàyyiwut kenn sëriñ si waa kër sëriñ Touba ñëpp ñëw nañ cheikh si ñëpp ñëw nañ jàngkati xaside yi kenn desul ñoom sëñ Abdoulaye Touré sëñ Bolla Mbaye ñoom ñëpp ci suba ba léegi ci ñu ngi fi yendu sëñ bi mi ngi leen teewlu bu baax di leen sant bu baax taalibe yi dëkk Ndakaaru yi dëkk ci biir dëkk beeg kenn desut mi ngi sant nag ñi ko doon organiser di ko def at mu jot suñu borom gën leen a dimbali jëwriñ yi ci nekk suñu borom gën leen a jàppale gën leen a dolli kattan ba nga xam ne niñ koy defee at mu jot rek mu raw waaw ñu ngi koy fas yéenee fanaanal nag di fanaanee sant sëñ Touba bu ay 0 heure jotee sëñ Gana Messere day waxtaan ñu sëñ Xaadim Gueye moo koy fanaane ñu fas yéene koo àggale ba fajar rek di sant sëñ Touba ba déwén ak jàmm yàlla may ñu fekke ak tal kenn bañ a manqué ci njaboot gi te lépp sëriñ bi di ko teewee jërëjëf di yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ñu doon taalibe sëriñ Touba te bañ cee jug ba faw jërëjëfati wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërëjëf sang bi Diaw Fara yàlla na fi yàgg lool te wér kàddu yi matale na macha allah xam nañu fii ñu ko téye ni jot gi tënk na ko lool ndax xam nañ ne fii ñu toog nii sëriñ bi mën na koo soxla léegi waaye sàmmante naa waxtu wi ba kàddu barkeelu ñoon sàkk ci moom ci ba léegi mu ñu def ko muy kàddu yu am solo yoo xam ne Diaw mënutoon a ñàkk ñu ngi lay ñaan rek ci sa baaxu maam ja yàlla nga fi yàgg lool yow te wér ba li la sëriñ bi liggéeyloo nga defee ko ni nga ko bëggee ci barke bi yonente yàlla Muhammad te nga am daje cee ngërëmam ndax xam nañu fii nga toog ngërëm rek teg ñun ñi nga xam ne nag ñoo fi ñëw fi ci liggéeyub sëriñ bi ñun moom particulièrement ñi ngi lay sant
suñu sant ak bopp ndax gis nañ toppatoo bu baax a baax bu leen neexoon ne ab sëriñ nga waaye nag gis nañ ni baax a baax ni nga taxawee si ñun ñu ngi sant bu baax a baax te di la gërëm te di la ñaanal rek yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér te yàgg ànd ak sëriñ bi lu fi sëriñ bi am na nga fi am lu ko am incha allahu taala. waaw di sant nag di sant SENactu 44 bi site internet bi nga xam ne moom sama télé la wax dëgg am di télé Serigne Thiaro di télé Sëñ Mat Jaw Paxa lépp lu ñu xewle rek ñoom duñ mosuñu ko wute dañ koy teewe ba programme bi ci suba ba léegi ñu ngi fi di ñaanal sama jigéen bu baax nag soxna Mboose yàlla gën koo kàttanal gën koo dimbali ba mu am ci ay site ba am ci télé boppam boo xam ne da ci liggéeyal Serigne Touba rek xam nañ pas-pasam bu baax yàlla na ko sëñ bi gën a dëbbu kàttan moom it ba mu àggale ko ci jàmm su kontaan nañ bu baax nag télé bi moom sunu télé ñoon xam nañ ko bu baax màggal Touba bu jotee nii la ko yebalee kër ga mag ga sëñ bi màggalee lu ma sa xew fii noonu la fi yeble ñoo ngi koy gën a di ñaanal daal suñu borom gën koo dolli ay xéewal ba lim ci yéene liggéeyal sëñ Touba lépp suñu borom mottalil ko jërëjëf ñu ngi leen sant yéen bu baax yéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi. dañuy daal taal waxee sëñ bi def ñaan. Anda